asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologien wolof nuyu nañ leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax si topp ngeen di topp suñu chaîne bi ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax tey nag dañuy ñëwaat tey si beneen astuce rek bëri na ñu ne koy laaj maanaam nag seen téléphone day gaaw a fees même bu sa téléphone feesu sax parfois mën nga koy def di libérer sa espace téléphone loolu dina jàppale sa téléphone ndax muy gën a mën a oyof muy bañ di bëggee parfois quoi. ñu bëri nag dañu koy poser ay questions ci TikTok bi ak YouTube bi yëpp dina wax na leen libérer seen espace téléphone tey nag ñu indi loolu leen si benn astuce wax la naka ngay libérer sa espace téléphone ba mu xaw a amaat espace tuuti. pour loolu nag da ngay ñëw ñu dem ñu wala nga topp vidéo bi début à la fin pour nga mën a comprendre lii ñu lay wax. léegi dañuy dem xooli suñu paramétrage foofu la ñëw defe ko fa léegi ñu dugg paramétrage. suñ duggee ab paramétrage fan ngay ñëw da ngay ñëw fii application ay notification boo duggee sa paramétrage rek di nga wala boo ko gisul comme ni ñëwee suñ téléphone yow boo xoolee ba gis fa application nekk rek nga cliquer fa nga jaar fa léegi ñun application ay notification nga cliquer. pour ñu cliquer application ay notification lan lañuy def dañuy ñëw fii afficher tous les applications. boo si cliquer rek automatiquement application yi nekk sa téléphone yëpp day daal di affiché wu fii toutes les applications day daal di affiché wu fii léegi pour loolu nag da ngay ñëw maanaam application yëpp bu la neexee mën nga kaa def yëpp mais mën nga kaa def yenn rek léegi moo tax nag bu fekkonte ne yow sa téléphone dafa fees nii ba mu lay signaler ne dafa fees nii lii ma lay wax boo ko defee rek automatiquement da ngay daal di gis na mi ngi commencé waat am espace par exemple ñu dugg si alarme ki antivol bi ñu cliquer si léegi boo si cliquer fan ngay dem da ngay ñëw fii espace de stockage de cache boo xoolee fii nii si case yi nii boo xoolee case bii nii lii nii day jël mooy lii nii mooy waral parfois sa téléphone bi di gaaw fes muy case yi 1,84 méga bi boo xoolee sa yeneen application yi dana bii sax jëlul lu bëri mais yow dina am sa yenn application yi xamante ne si da si jël lu bëree bëri loolu nag bu bëree si application yi rek day daal di saturer sa stockage bi moo tax day ñëw di ko libérer te du si wàññi dara léegi da ngay ñëw nga def effacer le stockage si automatiquement day def zéro instant bi dara nekkatu fa fekkoon ne sa téléphone dafa saturé boo ko defee application yi rek day daal di dañ lu bëree bëri léegi dañuy ñëw xoolaat beneen application ñu def ko par exemple ñu cliquer si fii nii nga ñëw fii nii nga fii boo xoolee muy def 504 giga xam nga lii lim siy jël bëri na quoi 504 méga bi li muy jël bëri na quoi léegi nga def effacer la cache gis nga day daal di def zéro bu sa téléphone saturé ba fees nii rek nga koy topp application yëpp nga dugg ko nga def ko par exemple ñu dugg si l'annonceur USB automatiquement dugg fii effacer la cache gis nga moom tamit day jël lu bëree bëri léegi def nii rek automatiquement day daal di wàññi ko total bi tamit day daal di wàññi ko nii rek nga koy toppee waaye ñu expliquer la beneen application bismillah ba tey rek nga ñëw fii espace encore tamit yii yëpp day jël effacer la cache gis nga day daal di wàññi ko day tax sa téléphone di gën a am espace nga topp téléphone so nga topp kii yëpp nga def ko si nga topp application yëpp nga def ko si wala certaines applications yi xamante ne seen rek day am doole sa téléphone nga def ko fa nga ñëw fi effacer la cache génn ñu demaat xoolaat benn application ñoo fi xandeer bi fi effacer des stockage cache gis nga bii amul moom mais da leen di conseillé leen rek fii effacer la donnée bi bu leen ko def bu fekkoon ne na dañuy effacer la donnée maanaam bu doon WhatsApp la wala yeneen application yi ay Instagram yooyu bon mën nay déinstallé wu wala données yi si nekkoon yëpp day daal di dee moom fekkante ni loolu la si envoyé woon ay image ak yooyu demee noonu
wala ay quelques réglages yi nga si defoon boo bësee fii effacer la données bii nii day supprimer moo tax bu leen ko faral di effacer la données dee leen effacer case bi rek. ñu xooleen benn application ñu dugg fii tag bu vidéo cliquer fii effacer cache fii daal bu leen ko effacer du données dee leen effacer cache rek mais données yi moom bu leen ko effacer bépp données bu xamante ne seen dangeen ko amoon ci application boobu rek day daati déjaale nag quoi léegi voilà yaakaar naa liin effacer doy na quoi. j'espère que ne gars yi astuce bi leer na di leen waxoon yow ñi xamante ne seen yéenay bëgg di libérer seen espace jot ngeen di télécharger yenn application mais man ngeen di ñëw fii di libérer seen espace téléphone ci lu facile quoi. j'espère que ne gars yi astuce bi leer na nag di wax na rek ngeen wéy di abonné di partager di wax na rek ngeen di abonné di bës cloche de notification bi ndax ngeen di man di recevoir seen yeneen i vidéo yi dugg ci chaîne bi xanaa di leen dig daje rek à la prochaine vidéo incha allah.